mu wax ni saayite mooy jumaa ju mag na fi am tuubaalati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi mboole bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ko ànd ak soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba fii ci résidence Xaadimu Rasuul bi nga xam ne mooy jàkkaarloo jumaa ji ndog yi nga xam te ne moom la sang bi di joxe fii ci résidence Xaadimu Rasuul waaye nga xam noonu xale café gi nekk noonu ginnaaw xam ne café gi noppi na ba nii suukar waaye nag di ko distribuer li nga xam te ni moo di lali ku ne xam ne mu lañ ne ndog daanaka lu ci des bëreetut waaye nag mbokki taalibe jël seen lu ëpp ci café gi ngir yóbbu ko ci moo di commission yi lu ci des as néew ñu ngi koy tàng ngir waaj ku sa commission jeex na ñu jox la li nga xam moo di café waaye gis ngeen Ahlu Café pain njiital jëwriñ Baye Talla Gueye ku ne xam ne nag waa commission bi ku ne xam ne ne ñoom tamit ñiy dagg ñi ngi dagg waaye nag ñuy soos ñu ngi soos buñ daggee ba soos ba noppi rek daal di koy jébal nag jëwriñ bu ñu jëwriñ xel yëpp dem ci Baye Talla Gueye ku ne xam ne ne moom moo fare loolu xam ne dañ ko jébale mu séddal ko mboolem commission bi xam ne yàlla dogal moom mu seqal li xam ne liggéey bi waaye nag Ahlu Café ndox ku ne xam ne ne nag Ahlu Café doo ñoom tamit kenn demuñu des ñoom tamit ñu ngi si waar wi ku ne xam ne ginnaaw bu ñu seree ndox mi ba noppi rek bu ñu sedd guy dañ ko daal def ci mbuus bu gaa yi toogal ci li nga xam ne mooy couloir bi ñu topp leen leen jox ni xam mooy ndox mi ngir lépp lu am ci lal day am ci couloir yi ñoom tamit ñu leen jaajëfal baax ci liggéey am solo bi ba léegi rek mbokki taalibe yi ñu ngi toog noonu ci lal yi di taaxiru li nga xam moo di waxtu bi incha allah ngir ñu am li nga xam ne moo di dog bi kon xam ne nag fii nag moom waa Ahlu Café Touba yokku bala ci njiital jëwriñ soxna May Bousso ak soxna maam Jaara Mbàkke sëñ Naar sëñ Njaay Fat Jaañ ak sëñ Xaadim sëñ maam Seex sëñ maam Ceerno Njaay soxna Asu Sall bu ñu leen tuddee rek tudd nañ lépp ba tax na mbokki taalibe yi ñoom tamit ñu ngi toog di taaxiru leen fàttali rek ñaar fan la ak juróom ak ñaar fii ci résidence Xaadimu Rasuul bi nga xam ne moo jàkkaarloo jumaa ji ngir gis noonu mbokki taalibe bi rek ñu ngi toog kon xam ne waxtu dog daanaka lu ci des as néew moo ci des incha allah ngir ñu amal ne xam moo di dog bi di leen fàttali rek ñu nga ànd ak seen site bi naan Ahlu Café TV fii ci ndog yi xam ne moom la soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café yi def ci kër Serigne Touba bi xam ne moo jàkkaarloo jumaa ji waaye ku ne xam ne tey nag soxna si dafa invité jàmbaari Serigne Touba yi buñ ko waxee xel yëpp dem ci Touba ca kanam ñoom tamit rek ñu ñëw ànd ak mbokki taalibe yëpp rek ñëw teew ci invitation bi nga xam ne moom la leen soxna maam Issa Mbacké invité ci ndogo yi ku ne xam ne nag ñoom tamit nag dina jàmbaar ci liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bu tedd bi ñoom tamit di leen jaajëfal bu baax a baax a baax leen sant leen gërëm ci wuyu si bi nga xam ne wuyu si nañ ko sang bu tedd mi soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café waaye gis noonu soxna say Mbacké xaas mu tamit nekk noonu ci daa bi nga xam ne nañ ne waxtu dog daanaka lu si des as néew incha allah moo ci des incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog bi gis ngeen gis ngeen mbokki taalibe rek ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi ñoom tamit am te ñoom mën nañ ne organisatrice lañ ñoom tamit ñu ngi noonu toog ginnaaw xam ne lépp séddal nañ ko def ko ci rang yi waaye nag gis ngeen noonu sang bu tedd bi soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba bi nim siñ moo di faral Cheikh Massamba kon xam ne liggéey bu am solo bi moom moo ko fiy def fii ci résidence Xaadimu Rasuul ñu koy jaajëfal baax a baax di ko ñaanal suñu borom gën koo yàggal lu tamee ko wér waaye ba léegi rek sàppee soxna ñoom tamit ñu ngi noonu toog lu taaxee nga xam ne di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo dog bi den fàtte rek ñaar fan la ak juróom ak ñaar fii ci résidence Xaadimu Rasuul nga xam ne moo jàkkaarloo jumaa ji waaye nag gis ngeen sàppee góor yàlla yi ñoom tamit ñu ngi toog noonu ku ne tiim say kaas ak seen bureau say tàndarma di taaxir li nga xam ne moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam te ne moo di dog bi waaye den wax ne rek seen site bi naan Ahlu Café TV ñu ngi ñaan mbooleem mbokki taalibe yi képp xam ne seetaan nga rek ba noppi ngay abonné tey commentaire ngir nga doole ñu sens ba léegi gis noonu rek mbooleem sécurité yëpp rek ginnaaw nga xam te liggéey daanaka door na képp nga xam te ne yor nga commission rek dem nga si li nga xam te ne mooy commission ñiy séddale ñi ngi séddale ñiy organiser ñiy garde ñi ngi garde kon wéy leen di seetaan seen site bi naan Ahlu Café TV ngir mbooleem information bi nga xam moo bawoo ci liggéeyal Serigne Touba dañu koy bëral mbokk boo seetaanee abonné commentaire ngir ñu doole ñu sens ba subaatee jàmm incha allah jërë ngeen jëf